Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Li moy masket masket moy redd bu ndaw bi ngay gitt ci akaw alif gi ni bokay jang da nga nan a ba ja da ñu fepp fo gis alif moy redd bi taxaw ni nga gis ba moy bi ci top jim kazalika fo gis ak del nga xamni buñ ko massa yé ci kaw ni lañ koy jangé moy a ba ja da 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 a ba ja da